yow Tewufil mu tedd mi, xam nga ne nit ñu bari sosoon nañoo bind ab nettali bu jëm ci mbir yi xewoon ci sunu biir, li dëppook waxi seede yi ko teewe woon li dale ca ndoorte la te ñu mujj nekk jawriñi kàddug Yàlla. léegi nag kon man ci sama wàll gëstu naa ci lépp li ko dale ca njaalbéen ga, te fas naa la ko yéene bindal. nettali la ni xew-xew yooyu deme woon tembe, noonu dinga mën a xam ne li ñu la jàngaloon lu wér péng la. ca jamonoy erod mi nekkoon buur ca réewu yawut ya, amoon na sëriñ bu ñu tudde sakariya te bokk ca mbootaayu sëriñ sa askanoo ci abiya. jabaram elisabet askanoo moom itam ci aruna. sakariya ak jabaram ñu jublañu ca kanamu yàlla di topp ni mu ware ndigal yi ak dogali borom bi yépp, waaye amuñu doom ndaxte elisabet mënula am doom, te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. benn bés nag sakariya doon def liggéeyu sëriñam ca yàlla, ndaxte mbootaayam a aye keroog. bi ñuy tegoo bant ni ko sëriñ si daan defe naka jekk, ngir xam kan mooy dugg ca barab bu sell ba ca kër yàlla ga, ngir taal fa cuuraay, bant ba tegu ci sakariya. ca waxtu wa ñuy taal cuuraay la, mbooloo maa nga woon ci biti di ñaan. noonu benn malaakam borom bi daldi feeñu sakariya, taxaw ca féeteeg ndeyjoora taabal ja ñuy lakke cuuraay. naka la ko sakariya gis, fitam daldi dem, mu tiit. waaye malaaka ma ne ko, bul ragal dara sakariya, ndaxte sa ñaan nangu na. elisabet sa jabar dina la jural doom, te dinga ko tudde yaxya. sa mbég lay doon, sa xol sedd ci, te ñu bari dinañu bég ci juddoom, ndaxte dina nekk ku màgg ca kanamu yàlla. du naan biiñ walla dara luy màndil, te bu juddoo xel mu sell mi daldi ko solu. dina delloosi niti israyil yu bari ci yàlla seen boroom. mooy jiitu di yégle ñëwu boroom bi ànd ak xel mi ak doole, ji yonent yàlla iliyaas amoon, ngir jubale xoli baay yi ak doom yi, ngir delloo ñi déggadi ci maanduteeg ñi jub. noonu dina waajal mbooloo muy teeru boroom bi. sakariya daldi ne malaaka ma, nan laay xame ne loolu dëgg la, ndaxte mag laa te sama jabar it màggat na. malaaka ma tontu ko ne, man maay jibril mi taxaw ci kanamu yàlla. dañu ma yónni ngir ma wax ak yow te yégal la xabaar bu baax boobu. léegi nag ginnaaw gëmuloo li ma wax, dinga lu te dootuloo mën a wax ba kera sama wax di am, bu jamonoom jotee. fekk na booba mbooloo maa ngi xaar, jaaxle lool ci li sakariya yàgg ca barab bu sell ba. waaye bi mu génnee nag mënula wax ak ñoom. noonu nit ñi xam ne dafa am lu ko feeñu ca barab bu sell ba. dafa luu ba di leen liyaar. bi sakariya matalee liggéeyu sëriñam ba noppi, mu daldi ñibbi. bi mbir yooyu weesoo, elisabet jabaram ëmb, di ko nëbb lu mat 5 weer, te naan, lii mooy yiw wi ma borom bi defal ba fajal ma li doon sama gàcce ci nit ñi. bi elisabet nekkee ci 6 weeram, yàlla yónni malaakam jibril ca dëkku nasaret ca diiwaanu galile. mu yebal ko ca janq bu ñu may waaju bokk ci askanu daawuda, te ñu koy wax yusufa, waaye àndaguñu. janq baa ngi tudd maryaama. malaaka ma dikk ca moom ne ko, jàmm nga am, yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow. waxi malaaka ma daldi jaaxal maryaama, muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki. malaaka ma ne ko, bul ragal dara maryaama, ndaxte yàlla tànn na la ci yiwoom. dinga ëmb jur doom ju góor, nanga ko tudde yeesu. ku màgg lay nekki, te dinañu ko wooye doomi aji kawe ji. borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru daawuda maamam. noonu dina yilif askanu yanqooba ba faw, te nguuram du am àpp. maryaama laaj malaaka ma ne ko, naka la loolu mën a ame, man de janq laa ba tey.
malaaka ma tontu ko ne, xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam. moo tax xale biy juddu dinañu ko wooye ku sell ki, doomu yàlla ji. elisabet sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggetam. ki ñu doon wooye ki mënula am doom mu ngi ci juróom-benni weeram, ndaxte dara tëwul yàlla. maryaama ne ko, jaamu boroom bi laa, na yàlla def ci man li nga wax. ci noonu malaaka ma daldi dem. ci jamono jooju maryaama jóg gaawantu dem ci benn dëkk bu nekkoon ca tund ya ca diiwaanu yude. mu dugg ca kër sakariya daldi nuyu elisabet. naka la elisabet dégg maryaama di nuyoo, doomam daldi yëngutu ci biiram. noonu xelum yàlla mu sell mi daldi solu elisabet. elisabet wax ca kaw ne, barkeel nañu la ci jigéen ñi, barkeel doom ji nga ëmb. man maay kan ba ndeyu sama boroom ñëw di ma seet si? maa ngi lay wax ni, naka laa dégg ngay nuyoo rekk sama doom ji yëngu ci sama biir ndax mbég. barke ñeel na la, yow mi gëm ni li la boroom bi yégal dina mat. noonu maryaama daldi ne, sama xol a ngi màggal boroom bi, sama xel di bég ci yàlla sama musalkat. ndaxte fàttaliku na ma man jaamam bu woyof bi. gannaaw si tey niti jamono yépp dinañu ma wooye ki ñu barkeel, ndaxte ku màgg ki defal na ma lu réy, turam dafa sell. day wàcc yërmandeem ci ñi ko ragal ci seeni sët ba ci seeni sëtaat. wone na jëf yu mag ci doole loxoom, te tes mbooloom ñi réy réylu. daaneel boroom doole yi ci seen nguur, yëkkati baadoolo yi. ñi xiif reggal na leen ak ñam wu neex, te dàq boroom alal yi ñu daw ak loxoy neen. wallu na bànni Israyil gi jaamam, di fàttaliku yërmandeem ni mu ko dige woon sunuy maam, jëmale ko ci Ibrahima ak askanam ba faw. noonu maryaama toog fa elisabet lu wara tollook 3 weer soog a ñibbi. ginnaaw loolu jamono ji elisabet wara mucc agsi, mu daldi jur doom ju góor. dëkkandoom yi ak mbokkam yi yëg ne borom bi won na ko yërmande ju réy, ñu ànd ak moom bég. bi bés ba dellusee, ñu ñëw xarafal ci xale ba, bëgg ko duppee baayam sakariya. waaye yaayam ne leen, déedéet, yaxya lay tudd. ñu ne ko, amoo menn mbokk mu tudd noonu. ñu daldi liyaar baayam ngir xam nan la bëgg ñu tudde xale ba. sakariya laaj àlluwa bind ci ne, yaxya la tudd. ñépp daldi waaru. ca saasa yàlla dindi luu gi. sakariya daldi waxaat, di màggal yàlla. waa dëkk ba bépp jaaxle. xew-xew yooyu siiw ca tund yude yépp. ñi dégg nettali bi jëm ci mbir yooyu dañu ko denc ci seen xol te naan, nu xale bii di mujje nag? ndaxte leeroon na ne doole boroom baa ngi ànd ak moom. sakariya baayu yaxya daldi fees ak xel mu sell mi. noonu mu wax ci kàddug yàlla ne, cant ñeel na boroom bi yàllaay Israyel, ndaxte wallusi na mbooloom ba jot leen. feeñal na nu musalkat bu am doole, bi soqikoo ci askanu daawuda jaamam, ni mu yégle woon bu yàgg jaarale ko ci yonentam yu sell yi. dina nu musal ci sunuy noon, jële nu ci sunu loxoy bañaale. yàlla wone na yërmandeem ji mu digoon sunuy maam, te di fàttaliku kóllëre gi mu fas ak ñoom, di ngiñ li mu giñaloon sunu maam Ibrahima naan,
dinanu teqale ak sunuy noon ngir nu mën koo jaamu ci jàmm nu sell te jub ci kanamam sunu giiru dund. yow nag doom, dinañu lay wooye yonentu aji kawe ji, ndaxte dinga jiitu di yégle ñëwu boroom bi, di ko xàllal yoon wi. dinga xamal mbooloom ni leen boroom bi mën a musale jaare ko ci seen mbaalug bàkkaar, ndaxte yàlla sunu boroom fees na ak yërmande ba tax muy wàcce ci nun jant buy fenk ngir leeral ñi toog ci lëndëm, takk ndeeru dee tiim leen ngir jiite nu ci yoonu jàmm. noonu Yaxya ngi doon màgg te xelam di ubbiku, mu dëkk ca màndiŋ ma ba bés ba muy feeñu bànni Israyel. ca njaalbéen ga fekk na kàddu gi am, te kàddu gi ma nga woon ak yàlla, te kàddu gi yàlla la woon. moo di ki nekkoon ak yàlla ca njaalbéen ga. ci moom la yàlla jaar sàkk lépp. amul dara lu ñu sàkk te jaarul ci moom. ci moom la dund gi nekk, te dund googu mooy leeral nit ñi. leer gi feeñ na ci biir lëndëm gi, te lëndëm gi jàpp ko. yàlla yónni woon na nit ku ñu naan Yaxya. kooku ñëw na doon ab seede ngir wax ci mbirum leer gi. ñëw na ngir ñépp dégg li mu wax te gëm. moom ci boppam du woon leer gi, waaye ñëw na ngir seede leer gi. kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àddina, te di leeral nit ku nekk. ci àddina la nekkoon, àddina si ñu sàkk jaarale ko ci moom, te àddina xamu ko. ñëw na ci réewam, te ay ñoñam nanguwuñu ko. teewul ñi ko nangu te gëm ci turam may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomi yàlla. ñooñu judduwuñu ci deret walla ci bëgg-bëggu yaram walla ci coobarey nit. ñu ngi juddu ci yàlla. kàddu gi ñëw doon nit, dëkk ci suñu biir. gis nañu ndamam mu fees ak yiw ak dëgg, ndam li baay bi jox jenn doomam ji mu am képp. ca jamono jooja buur bu mag bu ñuy wax Auguste joxe ndigal ne na ñépp bindu ji. mbind mooma di mu jëkk ma daje na ak jamono ja Kirinius nekke boroom réewu Siri. noonu ku nekk dem bindu ji ca sa dëkku cosaan. Yusufa nag daldi jóge Nasaret ca diiwaanu Galile jëm ca diiwaanu Yude ca Betleyem, dëkk ba Daawuda cosaanoo, ndaxte ci askanu Daawuda la bokk. mu dem bindu ji ànd ak Maryaama jabaram. fekk booba Maryaama ëmb. bi ñu nekkee Betleyem waxtu wa mu waree mucc agsi, mu tawloo doom ju góor, mu laxas ko ci ay laytaay tëral ko ci lekkukaayu jur ga, ndaxte xejuñu woon ca dalukaay ba. fekk booba amoon na ca gox ba ay sàmm yu daan fanaan ca tool ya di wattu jur ga. noonu benn malaakam borom bi feeñu leen, ndamu borom bi daldi leer melax wër leen. tiitaanga ju réy jàpp leen. waaye malaaka mi ne leen, bu leen tiit, ndaxte dama leen di xamal xabaar bu baax buy indi mbég mu réy ci nit ñépp. tey jii ca dëkku Daawuda ab musalkat juddul na leen fa, te mooy almasi bi di borom bi. ci firnde ji ngeen koy xàmmee, dingeen gis liir bu ñu laxas ci ay laytaay tëral ko ci lekkukaayu jur. bi mu waxee loolu, yeneen malaaka yu bari yu jóge asamaan ànd ak moom di sant yàlla naan, nañu màggal yàlla ca asamaan su kawe sa, te ci àddina na jàmm ji wàcc ci nit ñi mu nangu ndax yiwam. bi malaaka ya delloo ci asamaan, sàmm yi di waxante naan, nanu dem boog Betleyem seeti la fa xew li nu borom bi xamal. ñu daldi gaawantu dem, gis Maryaama ak Yuusufa ak liir
ba ñu tëral ca lekkukaayu jur ga. bi ñu leen gisee ñu nettali lañu leen waxoon ca mbirum xale ba. ñi dégg li sàmm yi doon wax ñépp daldi waaru lool. waaye Maryaama moom takkoon na mbir yooyu yépp di ko xalaat ci xolam. noonu sàmm ya dellu ca seen jur di màggal Yàlla di ko sant ci li ñu déggoon lépp te gis ko, ndaxte lépp am na ni ko borom bi waxe woon. ba bis ba dellusee jamonoy xarafal xale ba agsi. ñu tudde ko Yeesu ni ko malaaka ma digle woon laata ko yaayam di ëmb. noonu jamono ji ñu leen waroon a sellale agsi ni ko yoonu Musaa tërale. waajuru Yeesu yi daldi koy yóbbu ca dëkku Yerusalem ngir sedd ko borom bi. ndaxte bind nañu ci yoonu borom bi ne bépp taaw bu góor nañu ko sedd borom bi. bi ñu ko yóbboo def nañu itam sarax ni ko yoonu borom bi santaane, 2 pitoxu àll walla 2 xëtti yu ndaw. amoon na ci Yerusalem nit ku tudd Simeyon, nit ku fonkoon yoonu Yàlla la te déggal ko, doon séentu jamono ji Yàlla war a defal bànni Israyel. xel mu sell mi mu ngi ci moom te xamal na ko ne du dee mukk te gisul almasi borom bi. noonu xelum Yàlla daldi yóbbu Simeyon ba ca kër Yàlla ga. bi waajuru Yeesu indee xale ba ngir sedd ko Yàlla ni ko yoon wi santaane, Simeyon jël xale bi leewu ko daldi sant Yàlla ne, borom bi nanga yiwi sa jaam mu noppalu ji ci jàmm ni nga ko waxe, ndaxte sama bët tegu na ci mucc gi nga lal xeet yépp seede ko, muy leer gi leeral xeet yi di namu Israyel say gaay. waajuru Yeesu yi waaru ci li ñu doon wax ci xale bi. noonu Simeyon ñaanal leen ba noppi ne Maryaama, xale bi Yàllaa ko yónni ngir ñu bari ci Israyel daanu te yëkkatiku. def na ko it muy firnde ju ñuy weddi ba naqar dina xar sa xol ni jaasi. noonu xalaatin yu bari feeñ. amoon na it ca Yerusalem yonent bu ñuy wax Ana, doomu Fanuwel mi askanoo ci Aser la woon. te Ana màggatoon na lool. bi mu séyee dëkk na 2 at ak jëkkëram. jëkkër ja gaañu te seyatul. léegi amoon na 80 at ak ñeent. mi ngi dëkke woon a jaamu Yàlla guddi ak bëccëg ca kër Yàlla ga, di ñaan ak di woor. Ana yam ca waxi Simeyon ya daldi gërëm Yàlla tey yëgal mbiri liir ba ñépp ji doon séentu jamono ji Yàlla war a jot Yerusalem. bi nga xamee ni Yeesu juddu na ci Betleyem ci diiwaanu Yude, amoon na ay boroom xam-xam ñu jóge penku ñëw Yerusalem. booba ci jamonoy buur bi Erod la woon. ñu ne, ana buur bi juddul yawut yi, ndaxte gis nañu biddeewam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko. bi ko Erod buur ba déggee mu daldi jaaxle moom ak waa Yerusalem gépp. mu woolu nag sëriñ su mag sépp ak xutbakati xeet wa, laaj leen fu almasi bi maanaam Kirist war a juddoo. ñu ne ko, ci Betleyem ci diiwaanu Yude, ndaxte lii lañu bind jaalale ko ci yonent. yow Betleyem ci diiwaanu Yude, du yow yaay yées ci njiitu Yude, ndaxte ci yow la njiit di génne kiy sàmm Israyel sama xeet. ci kaw loolu Erod woolu ci kumpa boroom xam-xam ya di leen ceddoowu ngir xam bu wóor kañ la biddiw bi féq. noonu mu yebal leen Betleyem naan, dem leen fa seet bu wóor mbirum xale ba, bu ngeen ci amee lu wóor nag ngeen xamal ma ko, ngir man itam ma dem màggal ko. ba ñu dégloo buur ba nag ñu dem, te biddiw ba ñu gisoon ca penku ba ni tëll jiite leen ba àgg tiim fa xale ba nekk. ba ñu gisee biddiw ba nag ñu am mbég mu réy réy. ñu dugg ca kër ga gis xale ba ak Maryaama ndeyam, ñu daldi sukk di ko màggal. ñu ubbi seeni boyetu alal may ko wurus ak cuuraay ak ndab lu xeeñ lu ñuy wax miir. bi ñu ko defee Yàlla artu na leen ci biir gént ñu bañ a dellu ca Erod. noonu ñu jaar weneen yoon ñibbi seen réew. bi nga xamee ni boroom xam-xam ya ñibbi nañu,
benn malaakam borom bi feeñu yuusufa ci gént ne ko erod mi ngi ci tànki wut xale bi ngir rey ko jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga daw jëm misara toog fa ba kera ma koy wax yuusufa nag jóg jël xale ba ak ndeyam làqu ji misara ca guddi ga mu toog fa ba erod faatu noonu am li borom bi waxoon jaarale ko ci yonent bi mu naan woo naa sama doom mu génn misara bi erod gisee nag ne boroom xam-xam ya nax nañu ko mu daldi mer lool mu santaane ñu dugg ca Betleyem ak la ko wër rey xale yu góor ya fa am 2 at jëm suuf méngook jamono ja ko boroom xam-xam ya waxoon booba am lañu waxoon jaarale ko ci yonent yàlla Yeremi bi mu naan baat jib na ci Rama ay jooy ak yuux gu rëy Rasel mooy jooy ay doomam te bëggul kenn defal ko ndaxte saay nañu bi nga xamee ne erod faatu na benn malaakam borom bi feeñu yuusufa ci gént ca misara ne ko ñi doon wuta rey xale ba dee nañu jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga dellu Israyil yuusufa jóg nag jël xale ba ak ndeyam dellu Israyil waaye bi mu déggee ne Arkelawus moo donnu erod baayam ca nguuru Yude mu ragal faa dem yàlla artu ko nag ci gént mu daldi dem diwaanu Galile mu ñëw nag dëkk ci dëkk bu ñuy wax Nasaret noonu am lañu waxoon ca xale ba jaarale ko ca yonent ya bi ñu naan deesu na ko tuddee Nasareen bi waajuru Yeesu yi matalee seen warugar ci lépp lu yoonu borom bi santaane woon ñu dellu seen dëkku Nasaret te diwaanu Galile xale baa nga doon màgg di dëgër mu fees ak xel te yiwu yàlla ànd ak moom at mu jot nag waajuru Yeesu yi daan nañu dem Yerusalem ngir màggali bésu jégg ba noonu bi Yeesu amee 12 at ak ñaar ñu dem màggal ga ni ñu ko daan defe naka jekk bi màggal ga tase ñu dëpp ñibbi waaye xale ba Yeesu des Yerusalem te ay waajuram yëguñu ko ñu xalaat ne Yeesu dafa àndoon ak ñeneen ñi ñu bokkaloon yoon bi ñu doxee bisub lëmm ñu tàmbali di ko seet ci seen mbokk yi ak seen xame yi bi ñu ko gisul nag ñu daldi dellu Yerusalem seeti ko ca gannaaw ëllëg sa ñu fekk ko ca kër yàlla ga mu toog ci jàngalekatu yawut yi di déglu ak di laajte ñépp ñi dégg li mu wax yéemu ci xel mi mu àndal ak ni mu doon tontoo naka la ko waajuram yi gis ñu daldi waaru yaayam ne ko sama doom lu tax nga def nu lii man ak sa baay ñu ngi la doon seet jaaxle lool mu ne leen lu tax ngeen may seet xanaa xamuleen ni dama war a nekk ci sama kër baay waaye xamuñu li kàddoom yi doon tekki noonu Yeesu daldi ànd ak ñoom dellu Nasaret te déggal ay waajuram fekk yaayam moom takk mbir yooyu yépp ci xolam Yeesoo ngi doon màgg ci jëmm tey yokk ci xam-xam te neex yàlla ak nit ñi ca jamono jooja Yaxya feeñoon na di waare ca màndingu Yude nii la doon waare tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguur yàlla aji kawe ji jege na Yaxya mooy ki ñu doon wax jaarale ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan am na baat buy xaacu ca mànding ma ne xàll leen yoonu borom bi jubal leen fi muy jaar Yaxya nag mi ngi soloon mbubb mu ñu ràbbe karawu giléem takk giñoog der ci ndiggam ay njéréer la doon dunde ak lem noonu ñépp génn jëm ci moom ñi dëkk Yerusalem ak diwaanu Yude ak waa dexu Yordaan ñu nangu seeni bàkkaar Yaxya sóob leen ca dexu Yordaan noonu ay pharisiens
ak ay sadduseen yu bari ñëw ci Yaxya ngir mu sóob leen ñoom itam ca dex ga. waaye bi leen Yaxya gisee mu ne leen, yéen ñi fees ak dangaar mel ni ay co, ku leen artu ngeen daw merum Yàlla mi nar a wàcc? jëfe leen nag ni ñu tuub seeni bàkkaar, te bu leen wax ci seen xel naan, nun daal doomi Ibrahima lanu. ndaxte maa ngi leen koy wax, Yàlla mën naa sàkkal Ibrahima ay doom ci doj yi. semeñ wi tiim na reeni garab yi, garab nag gu meññul doom yu baax des na ko gor sànni ko ci safara si. man maa ngi leen di sóob ci ndox ci lu ànd ak tuub seeni bàkkaar, waaye kiy ñëw sama gannaaw moo ma ëpp kàttan ba yeyewuma ko yóbbul sax ay dàllam. kooku dina leen sóob ci xel mu sell mi ak safara. layoom mu ngi ci loxoom ngir jëri dàgga ja ba mu set. pepp ma dina ko def ca sàq ma, waaye xatax ba dina ko lakk ci safara su dul fay mukk. booba Yeesu jóge Galile ñëw ngir Yaxya sóob ko ca dexu Yordaan. ca ëllëg sa bi Yaxya gisee Yeesu muy ñëw ci moom mu ne, xool leen, kii mooy mboteem Yàlla mi ñu nar a rey ngir dindi bàkkaari àddina. moo taxoon ma wax ne am na kuy ñëw sama gannaaw, waaye moo ma gën a màgg ndaxte nekk na laata may juddu. xamuma woon kooku kan la waroon a doon, waaye xamal ko bànni Israyel moo tax ma ñëw di sóob nit ñi ci ndox. ci kaw loolu Yaxya seede na lii, gis naa xelu Yàlla mi ci meloo pitax mu jóge ci asamaan tegu ci moom. bi loola laata am xamuma woon mooy kan, waaye Yàlla mi ma yebal may sóobe ci ndox ne woon na ma, dinga gis xel mu sell mi wàcc tegu ci kaw nit. kooku moo di ki leen di sóob ci xel mu sell mi. Yaxya teg ca ne, gis naa loolu te seede naa ni moom moo di doomu Yàlla ji.